Hey, yeah, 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 yeah. Versama laay liggéey boo ma taalul dañ may dóor dem foo samay morom manuma ko ndax taluma ko yaram ma rey yaram ma sarax ma yow kon sarax ma kon sarax ma yow sarax ma xanaa sa yaram di daw laa rabira daal Ndakaaru fu ne nga may gis ak samay tànku ne almodo su bu kanja ma fa dama daw si sama boolu añ may prince mbedd buur booy bi neexal som bi neew di doole dama leen di jaay suukar ak ceeb matal li ma war a joxe pour yet bi bañ a daa soo ko wuti kër mu ne la zéro couverture. allo waaw man la Diouf DG waaye sama conteneur yi gars fa la tollu booba léegi maa ngi déglu gisuma leen quoi mooy loolu ah waaye booba waaye kii lu may def fii jugal waay jugal waay mi def fii jugal laa la may kër jugal lan la gars doo may jàmm nga yow kii jaali bi ngay ñëw di mais taxaw yow yaa yéenay kan waaye dama ma may yow lan la yow waaye dama nga ragal doomu aadama sama bu dugal laa nekk jàmba lan la nga fii nii waaye moom moo fi dara dama la wax nga fii nii da leen ndànk rek ñaar nga fii nii moomuñu fi dara ba ngay judd daawaale woo dara kon bul taxaw fii nga ne man maa moom parce que tey boo teewee doo yóbbu waaye da ngeen dégagé fii saa ngi dégg dégagé la fii kenn dégagé wu mais police de woowal police j'appelle la police tout de suite boo ko wooyee yaay dee yow waaw baax na boo ko wooyee yaay dee parce que kii nii ban ni aadama la yéen a war a jàppale nit ñi bu ñaax yéen a war a jàppale mais pas ngeen taxaw fi di doog lu di jaay alal fii kenn yor fi dara ba ngay ñëw da ngaa banque sa loxoy def taatu leen te boo ñibbi noonu ngay jaaree léegi wax ngeen ba pare waxaguñ pare wuñ ngeen ma abal sama buntu kër wala déet bu ngay ñibbi la dóor ñu comme ni nga dóoree kii nga xool xaaluñu la dóor ñu comme ni nga dóoree kii nga xool tey maguñ dem boo ko téewee da nga am problème bu jël xale bu ndaw bàyyi kii bàyyi yéen a doo ko bàyyi joxoo ko bu lekk jaamu ci yàlla bàyyi taxaw naan nii te léegi ñoom boo déggee da nga fiy bàyyi loolu lépp de yéen a ko wax ñoo koy wax kay parce que yaa def lu ñuy waxee sëñ bi amu fi xanaa bëggatu leen jàmm léegi sama idée day métti ci yéen de borom daaru bu métti yéen xanaa xam ne ki ma doon ci réew mi waaw yow boo doon kii maa xam moo ngay gas du kenn ku dul mën ñu yàpp yuqu ndët deret bi def ci buumu taxaw boo ko xottee biram bi buum nga ci fekk boy dégagé leen ñun ñëpp a yem da ngeen a seytaane trop yaa sa seytaane bopp bul yéemu ñàkk lu may so te bëri ñu may mbuboo fi wecce du réer te yelu waan warul kaw wecce xel dal sa mag bopp sa potay sa mbokk ndax moom nga àndal di dund gént boo xamul kañ lay jeex amoo métier heure jàng yaa ngi si mbedd xaw ma fooy mujjee versama laay liggéey boo ma taalul dañ may dóor dem foo samay morom manuma ko ndax taluma ko yaram ma rey yaram ma sarax ma yow kon sarax ma kon sarax ma yow sarax ma